بعدما أماتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu juróom-ñaar fukkeel bi ak juróom-ñett muy numéro 78 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci woor weeru koor ak li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey bokk na ci lam ca wax mu ne woore koor ba weneen weeru koor dafay effacer li nekk ci diggante bi bu fekkee ne moytu nañ bàkkaar yu mag yi dafa njëkk a wax ne julli juróom yi ak àjjuma ba àjjuma ak weeru koor ba weeru koor dafay effacer li nekk ci diggante bi bu fekkee ne moytu nañ bàkkaar yu mag yi kon nit ki bi nga wooree weeru koor bàkkaar yi nga fiy defaat ci diggante bi ba weeru koor beneen weeru koor ñëw ataat weeru koor yooyu daf koy effacer kon moom it bokk na ci mbir yi nga xam ne kon dafay raxas ay bàkkaar comme nañ ko jànge woon ci jàpp jànge woon ko ci julli yooyu yëpp day raxasi bàkkaar weeru koor yi noonu la dafay raxasi bàkkaar loolu moom kon li nga ciy dégg mooy nit ki bu fekkee ne fexe na ba góorgóorlu ba bàkkaar yu mag yi moom mu bàyyi ko yeneen bàkkaar yi ci des yi koy raxas bari na torop njàpp mi daf koy raxas julli gi daf koy raxas weeru koor yi daf koy raxas tudd yàlla gi daf koy raxas balaa yi daf koy raxas ak yeneen yu bari yoo xam ne rot na ne day effacer bàkkaar yi waaye loolu nag ci kaw mu bàyyi bàkkaar yu mag yi bàkkaar bu mag moom tuub rek moo ko fay jële mooy nit ki bàyyi ko ba pare nag tuub dellu ci borom bi tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Kaabu ibnu Ujra radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yéeg ab daraja ci minbar bi maanaam benn escalier bam ko yéegee mu ne amin mu daal di yéeg deuxième escalier bi daal di waxaat amin mu daal di yéegaat ci troisième bi mu daal di waxaat amin ba mu wàccee ñu ne ko yow kat tey dégg nañ nga wax loo xam ne daawuñ ko dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Jibril moo ma ñëwal ne ma koo xam ne day dafa dab weeru koor
te jéggaluñ ko kooku day ku sori la mooy ku sori yërmande yàlla la wala boog yàlla na ko sori nee na ma daal di wax amiin beneen ba ma yéegaat mu ne ma waat koo xam ne dañ la tudd fi moom te julliwul ci yow yàlla na sori nee na ma waxaat amiin nee na ma yéegaat ñetteelu escalier bi mu wax ne koo xam ne dafa dab ñaari waajuram wala kenn ci ñoom ñaari waajuram doon ay mag wala kenn ci ñoom ñaar doon mag mu dab loolu te duggul àjjana kooku yàlla na sori ma waxaat amiin ñett yooyu la ko Jibril wax moo tax beneen riwaaya bi day leeral sori googu lan la ci jublu mooy dane ko fa abadahu llah yàlla na ko yàlla soril mooy mu soril ko yërmandeem mu soril koy xéewal kon ñett yii day wan ne moom kum dab ku ne rek man nga caa amee yërmande yàlla ju rëy man nga caa amee it ngërëmal yàlla muy weeru koor ñaareel ba ñu julli ci yow ci ñu tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo ko dégg rek gaawal julli ci moom ñetteel ba mooy nit ki dab ay waajuram fekk ñu doon ay mag maanaam jamono bi ay waajuram doon ay mag moom mu fekke ko kooku bu ci góorgóorlu rek da ci am ngërëmal yàlla waaye bu ca sàgganee nag ba duggeewu ca àjjana nga xam ne loola doonul buntu duggu àjjanaam kooka day Jibril ñaan na ko yàlla kon yii mooy wan ni ñett yii bunti yërmande yàlla yu rëy rëy la yu rëy rëy ku bëgg a xaritoog yàlla del bàyyi xel ci lool kon weeru koor heure bu la fekkee xamal ne buntu yërmande yàlla ju rëy ubbeeku na niki noonu bu heure boo déggee ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw turam gaawal nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii day tegtale julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam importance bi mu am ba nga xam ne lu gaaw la ci dugal nit ki ci yërmande yi borom bi tabaraka wa taala kon foo déggeeti ñu tudd yonent bi rek del wax sallallahu alayhi wa sallam wala nga daal di julli ci moom ci genn ci xeetu julli yi nga xam ne rot na say waajur nga fekke seenu mag gaawal nga profitoo ci jàppale leen ci yërëm leen ci toppatoo leen lépp loo man ci rafetal jëme ci ñoom nga def ko balaa ñu lay raw lii xew léegi nga xam ne nit ñi ci bari ci ñoom tey bu seeni waajur doonee mag duutuñ bëgg dëkk ak ñoom sax daal di jëli mbindaan boole leen ak ñoom daal ne ñoom dem ne dañuy dund ñoom seeni àddunay bopp ànd ak seeni soxna wala feneen wàcc seeni waajur nga xam ne am mbindaan rek a fay nekk wala yu mel noonu di kenn xamul ba xam ndaka lay dundeek moom mbaa ñu jël ko sax yóbbu ko ci ay kër yoo xam ne dañ leen fay bàyyi ñu naan kër yooyu ñuy yare mag ñi yooyu yépp sori njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa illa ay waajur loo leen fonkoon loo leen doon jàppale loo leen yërëme woon luñ gën a màgg rek loola daa war a gën a rëy comme na nga xam ne yow ba ngay gone loo gënoon a niiw doole rek booba lañ la gënoon a jàppale ñoom jamono ba nga xam ne mënoo dox mënoo sax sol yére mënoo sax seetlu dara nga xam ne fañ la tëral buñ la fa bàyyi woon fa ngay des gis nga booba ñoom ci lañ la gën a yërëm loola nag nga war leen a fay bor ba luñ gën a màggatin nga war leen a gën a yërëm gën leen a toppatoo gën leen a jàppale lu metti nga muñ ko ba xëy bañ génn àdduna te buñ génnee àdduna it wóoroo ne jeex na def naa li ma war déedéet ay waajur dañuy baax ci ñoom même ginnaaw biñ génnee àdduna moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne yi nga xam ne nit ki daf ko fi bàyyi muy continuer
njariñam di ko fa fekk bokk na ca doom ju baax ju lay ñaanal. kon waajur ya faatu nga xam ne ñoom kat ñooy sa sababu nekk fii ci àdduna bay def lu baax nga di leen fàttaliku ci ñaan subaak ngoon guddeeg bëccëg foo ñaanale sa bopp ñaanalaale leen fa di leen jéggulul waaye doo ca yam sax di leen fayal seeni bor doo ca yam lépp loo am ci alal sax nga ne naa ko bokk ak ñoom di leen ci defal ay mbir yoo xam ne dana leen fekk fa ñu tëdd. kon waajur ni nga xam ne noonu ngay baaxee ci moom ci buy dund noonu nga war a baaxee it ci moom ci buy faatu. bokk na it ci li ñëw ci ngëneelu weeru koor moo di ne weeru koor bu ñëwee dañuy ubbi buntu àjjana yi tëj bunti sawara yi jéng seytaane bépp buy buntu àjjana dañ koy ubbi mooy kon bunti yërmaande yépp ay ubbeeku bunti sawara yi dañ koy tëj ba pare daal di jéng seytaane yi nga xam ne ñooy ñëw ci nit ñi di leen yàqal ak di leen jax-jaxee dañ leen di jéng tàmbalee ca iblis. ñëw na ci xadis yu bari bokk na ci xadis bi nga xam ne Buxaari ak Muslim yëpp génnee nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ida jaa ramadan futixat abwaabul janna wa xulliqat abwaabun naar wa suffidat ash-shayatin. nee na bu weeru koor ñëwee dañuy ubbi bunti àjjana yi daal di tëj bunti sawara yi daal di jéng seytaane yi. loola kon ak xéewal la guñ defalaat jullit bi mooy weeru koor bi bu ñëwee lépp lu baax daf lay yomb parce que seytaane yi daan yàq dañ leen a téye ba pare it bunti yërmande yi dañ kaa ubbi ba pare nga gis nit ñépp nag daw jëm ci lu baax. moo tax koo gis muy bon ba weeru koor ñëw te arrêté wul di gën a bon kooku xamal ne fa mu àgg sori na. way laa weeru koor nga xam ne seytaane sax téyel nañ la ko wax dëgg yàlla lu nit yaafus nag war cee mën a góorgóorlu war cee mën a nag dellu ci yàlla. waaye nag am na nit ñoo xam ne moom seen yoon nekku ci daa mel ne weeru koor bu ñëwee da leen di gën a dolli sax ak mbewte ak gën a sori borom bi tabaraka wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def bu weeru koor ñëwee mu wax ne ataakum shahru ramadan shahrun mubarak farada allahu alaykum siyaamahu tuftaxu fihi abwaabu alsama wa tuxlaqu fihi abwaabu aljahim. dane weeru koor day dikkal na leen di weer woo xam ne weer wu barkeel la yàlla dafa farataal ci yéen ko woor ko. xadis bi Abu Hurayra moo ko solo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne weeru koor dikkal na leen di weer wu barkeel yàlla farataal na ci yéen woor ko. nee na bunti asamaan yi dañ ko ciy ubbi daal di ciy tëj bunti sawara yi daal di ciy jéng seytaane yu fetteerlu yi. daan ne yàlla am na ci génn guddi gum ci def goo xam ne moo gën junniy weer muy guddi laylatul xadr gi. mu ne képp koo xam ne xañ nañ la aw yiwam kooku xañ nañ la yiw. beneen xadis ba mu ne xañ nañ la wépp yiw. guddi laylatul xadr googu kuñ ko xañ nañ la wépp yiw. te lay tax ñu xañ ko nit ka mooy nit ki sàggan rek sori diineem sori jàng diine nekk ci mooy yàlla wala mu nekk ci bidaa. Anas ibn Malik ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam weeru koor daa ñëw mu ne seen weer wi day dikkal na leen ak guddee ngi ci goo xam ne moo gën junniy weer kuñ ko xañ day xañ nañ la wépp yiw te duñ xañ aw yiwam lu dul koo xam ne ku ñu xañ la maanaam lu dul koo xam ne yàlla daf ko xañ
yàlla daf ko soril loolu dañ ciy tegtale ne kon guddig laylatul qadar buñ ko xañee nit ki kooku day won ne kooku amul garaat fa yàlla maanaam yàlla namul ci moom aw yiw ñi yàlla namm ci ñoom aw yiw da leen di def ñoom ñu cay góorgóorlu Abu Umaama radiyallahu anhu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yàlla day am na ñu muy goreel ci heure boo xamee ne ni ñi ngi dogu maanaam bis buñ wooree bay dogu rek am na ñoo xam ne yàlla daf leen di goreel ci sawara ku ñu goreel ci sawara mooy koo xam ne yàlla dafa ne kii moom jeex na duutu dugg ci sawara loolu nag bis bu set yàlla day jël ab lim boo xam ne moom daf leen di goreel ci weeru koor lim booba nag yàlla moo xam ne muy toll waaye daal bis bu set dana am ñoo xam ne moom danaan goreel naa leen moo tax Abu Saïd al-Khudri encore solo na ko ci beneen xadis ne yàlla day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yàlla day am na ñu muy goreel ci bis bu ne ak guddi gu ne ci weer ki wax ne lim ci jublu mooy ci weeru koor maanaam am na bis bu set ak guddi gu jot ci weeru koor ba ci gi guddi gi da ci am ñu ciy goreel gore googa nag ku ca xas bokk moom mooy mucc nga ba faaw duutoo sa yaram duutu tàbbi sawara mukk yàlla nañu yàlla boole ci ñiy gore incha allah ci bind bi ñëw ñu tàmbali nag dugg ci koor yi nga xam ne koor yi naafile la dugg ci benn par benn subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا نكشت بي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي